jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte di ñëw ci seen émission gësëm émission bi nga xam ni adduna Sénégal xombal ñëpp a ngi koy xaar muy émission bi nga xam ne nii mooy gësëm tey ñu am invité de taille di ki nga xam ni mooy Ousseynou Diop Ousseynou Diop am ñaari ndomba tànk yoo nga xam ni waa xombal gépp ñu bëri xamuñu ko benn bi ci njëkk mooy ci côté politique mooy secrétaire général parti social parti démocratique sénégalais muy PDS beneen ndomba tànk bi nag mooy fii ñu toog ci hôpital ci bureau moom mooy comité de santé mais comité de santé bi nag dañoo changé léegi tur wi tuddee ko CDS maanaam comité de développement sanitaire moom ci boppam moom la ñu changé léegi tudd ba léegi ñu tuddee comité de santé léegi comité de développement sanitaire la mbokk yi émission la boo xam ne tey déglu ñu seen xel bu baax a baax coow li bari na tey rek mu leer nañ incha allah gësam tey mu waddal lépp li nga xam ne moom la ñu ngi doon taxaw ci taatu garab bi di ko xaar Jules Souleymane seen doom seen xarit salaamaaleykum. waaleykum salaam Souleymane. ñu bàyyi leen nuyu askan wi. donc ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla dimbalee tey ñu am opportunité. te ki ñu ko permettre mooy King Business. Khombole Bentine et Khombole TV. ñu am canal boo xam ne nii dinañ ci mën a tey indi ay leeral. ci li nga xam ne nii tey moom mooy événement moom mooy activité moom mooy buzz fii ci Khombole donc ñu bari toog di xaar ñun aussi ñu war a ñëw indi ay éléments de clarification ay éléments de réponse pour que ñëpp mën a yem au même pied d'égalité sur l'information. ok donc mu nekk canal boo xam ne jàpp nañ ni ñëpp a koy déglu. te canal boo xam ne c'est démocratique. oui watewul tax boor. merci beaucoup Ousseynou Diop président conseil de développement sanitaire bu Khombole district sanitaire bu Khombole mais président. oui président coow li bari na. non bari na trop seulement. coow li bari na mais lan moo indi coow li président. waaw bon encore une fois je vous remercie par exemple de nous avoir donné l'opportunité. tey jii pour ñu indi ay leeral ci situation bi. donc ci sa njëlbeen wax. yaa ngi ne comité de santé la tuddoon. waaw léegi CDS la tudd. bi ñu dissoudre comité de santé indi CDS dafa am aussi beneen kuréel bu ñu taftal mu tiim CDS muy conseil de direction. ok dinañ ci ñëw ca kanam. li tax ma tudd ko. conseil de direction boobu maire bi. moo ko jiite. docteur baa ngi ci biir. maa ngi ci biir. le trésorier général mi ngi ci biir. ak les 2 conseils municipaux yi nga xam ne ni ñoom la ñu tànnoon ca jour assemblée ba ñooñu ñooy conseil de direction team CDS comité de développement sanitaire. lu ñu dogal rek. ñooñu ñoom ñoo koy entériner comme mën nañ ko dindi. ok mën nañ confirmer comme mën nañ infirmer. waaw donc situation bi nag aussi comme ni ko ñëpp xamee. ñun dañuy ñëw fii askan wi yabal ñu ci centre bi pour ñu ñëw nekk en collaboration étroite avec le médecin chef pour la bonne gouvernance sanitaire dans le district dans le centre de santé lëkkaloo ak médecin bi pour doxal liggéey bi fii ci centre bi pour que askan wi bu ñuy ñëw ci centre bi mën a gis seen bopp. ñun loolu moo ñu fi indi donc situation bi posé. c'est-à-dire coow li. xam nga coow li il faut nga détailler ñu. pour que téléspectateurs yi internautes yi. mën a xam exactement naka la mbir mi déroulé. parce que déglu nañu benn version. mi ngi daw ci dëkk bi. yow mu bëgg xam en tant que président. te xam sa wax vraiment day am solo. yaay jiite mbir mi teg ci mais naka la coow li demee fan nga démarré ba coow am loolu la nga xam. voilà situation yi aussi ni mu demee. man je suis le secrétaire exécutif. maanaam man maay personne morale. yaay njiit mi. am naa trésorier. moom mooy denc xaalis mooy jël xaalis yóbbu banque. waaw mooy génn ji xaalis ñëw fay. mooy génn ji xaalis ñëw jënd table wala jënd chaise. ci kaw nag ndigal. boo xam ne ni man ak médecin bi ñoo koy bind këyit signé ko jox ko mu dem génn ji xaalis bi exécuter les dépenses. maanaam foofu na taxaw foofu maanaam yéen ñaar médecin bi ak président bi comme yow boo leen signé woon ñaari signature bi si nekkul xaalis mënul génn. xaalis du génn. merci allez-y. yóbbu bi moom gestionnaire bi mooy tënk xaalis bi saytu ko ne ko nangama ngi nii bis bii ba bis bi am boo demee nga yóbbu li dugal ko ci compte ticket dañoo am ñaari compte li ci des nga dugal ko ci compte pharmacie pour garab yi bu yóbbu moom rek mën naa am mais suñuy génne nag man damay yëg docteur dafay yëg ñu signé
def procuration boobu lañ koy jox docteur bu demul daf koy boole koo xam ne moom la wóolu souvent secrétaire bi lay doon mu dem ànd ak moom ñoom ñaar ñu génne ñaari signature def seen empreinte signé xaalis bi génn soit ñu viré ci compte district ñoom ñi ñuy jox médicament wala ñu génne xaalis bi fay salaire wala ñu fay fournisseur souvent noonu lay demee donc amul benn yoon boo xam ne bi tey jii ci centre bi mën nañ fay génne xaalis te man bind dugal ma sama loxo wala docteur dugal ci loxo donc kenn amul prérogative bu def dépense te kenn du man docteur kese du def dépense jamais te ñëwul ci man wax ma man aussi su ma amee yéeg-yéeg ni war nañ def lii damay ñëw ba ci moom ñu toog partagé bu ñu partagé ñu ne lii jaar na ñu daal di bind signé bu weesoo am nañu nag une caisse d'avance comme ni ñu koy wax caisse d'avance bi ci kuréel bu bees bi ñu tuddee CDS le trésorier général adjoint di Bassirou bi weer wu nekk moom la ñuy génne 100 000 francs jox ko pour ay vachettes yu yàqu pour ay robinets yu yàqu pour peut-être ay defaraat yu ndaw daal bépp dépense boo xam ne ni ay pneus yu yàqu ay chambre à air yaa ngi dégg ay jënd ay huile façon yu ndaw yooyu 100 000 francs yooyu loolu lay jël. Bassirou Guèye rek ngeen koy jox. moom kese moom lañ koy jox. 100 000 100 000 mais dina am superviseur dina am ko 100 000 yooyu aussi koy saytu quand même. bala mu jee génne dërëm. waaw day ñëw ñu am nécessité ambulancier bi woote ne pneu bi dafa crevé. wala huile bi dafa jeex. wala chambre à air bi toj na ñu jóg moom mu dem xool ba mu leer ne noonu la mu dem ci mécanicien bi ñu diagnostiqué wax montant facture def expression de besoin bu ñëwee 100 000 yooyu man maay def bon jox docteur mu signé ñu jox Bassirou Guèye mu dekk ci 100 000 yooyu mu téye heure bu fekkee 100 000 yi jeex na ci biir weer yi dañ koy defal rallonge. ok toujours pour dépenser ndawaan yooyu mais bala ñoo def rallonge aussi dañ ko naan indil ñu situation bon de décaissement yi wane ne 100 000 yi jeex mu indi ko man ak docteur ñu toog ñu saytu ko. ok xam nga fii pour vous dire que dañuy travailler en collaboration. oui kenn mënul nax kenn. ok affaire bi aussi am na transparence am na traçabilité. donc caisse d'avance boobu boo gisee aussi mooy bugguñu aussi toujours di dem ci crédit mutuel tant que nag dépense bi dépassé wul 25 000 du ñu def procuration dépense nag boo xam ne weesu na 25 000. mënatuñ koo def ci caisse d'avance bi dañuy def procuration boo xam ne docteur mooy def procuration ne moom mun aw ma jot mais maa ngi yebal diw. ok mu ànd ak comité bi ñu dem génne nangam pour exécuter dépense sangam. docteur kañ la daan yabal en général. secrétaire bi nga xam ne moo fi ne nu mu tudd. Khady Seye mu accompagner le trésorier ñu dem décaisser. wala le président. ñu dem décaisser ok. voilà bu ñu décaisser yóbbu ko foofu nga xam ne foofu lañ ko yóbbu. ok situation yi noonu lay def. noonu lay defee. donc trésorier. waaw. dafay jël xaalis di yóbbu. di jël xaalis di indi. waaw bu weer dee. ñu def procuration pour fay salaire ak motivation. 5 millions. yaa ngi dégg mais du nekkul 5 millions yoo xam ne dañ koy jël rek jox ko ne ko joxal nit ñi. day ànd ak ay këyit. non président dama bëgg ñu waxtaan 5 millions yi. waaw pour ñi seetaan mën a comprendre bu baax parce que dañoo ñëw pour affaire bi mën a. mu leer 5 millions yi. kon chaque fin du mois di ngeen génne 5 millions. chaque fin du mois. di ngeen génne 5 millions. dañuy génne 5 millions de francs CFA yu teg. yu teg aslëf. waaw yaa ngi dégg. moom mooy salaire ak motivation. salaire ak motivation d'accord boo fayee nit ki. waaw dafa am loo koy jox jot bi ne ko góorgóorlu. wala yaa ngi góorgóorlu gën a la góorgóorlu. mooy motivation. waaw motivation. ok donc loolu yëpp. mais est-ce que xamoo somme exacte même 5 millions li ci teg ñaata la. 5 millions mënu nga wax la ciy teg. c'est-à-dire lës bi léeg-léeg ay 5 millions 107 000 5 millions 7 000 soo gisee muy yéeg a ko wàcc. waaw ci biir personnel bi. xar mi aussi fi ñu koy yeew rek la mën a lekkee. waaw man mënu ma nekk fi di liggéey. am soxla sa 20 000 30 000 léegi bu ma bett. waaw njatt ma. may dem ci poste di leb xaalis foofu. waxaatal nga ni xar mi. dama ne xar mi fi ñu koy yeew rek la mën a lekkee. loo bëgg a wax foofu. maanaam ñi fiy liggéey. su ñu amee problème finance. boo xam ne ñun attan nañ ko. mën nañ koo régler lu toll ci ay 20 000 ay 30 000 ay 15 000 ci loo xam ne daf la njatt nar laa indil ay jafe-jafe. soo ñëwee dañ lay lebal. nga teg ko fan. foo ko teg. non teg ko ci ñun ñooy le CDS ñoo fi nekkal askan wi. yore personnel bi le personnel communautaire ñun ñu leen di fay. je sais ku ci am jafe-jafe. war nañoo mën a xool ci ban fànn la ñuy mën a xool pour dimbali la pour que sa liggéey nga mën a am la tête tranquille mën a liggéey noonu. après booy fay salaire nga sooy fay salaire nag. nga détil ko ci lañ ciy tàgg. d'accord weer wu ne 5000. wala weer wu ne 10 000. selon yow la nga bind ca demande de prêt. ok ñu xool jaar na wala jaarul. ok ñu accepté la. ok donc booy fay salaire. waaw
yu mel noonu mën na dugg ci biir. waaw ngay war a defaale ay fonction ñeenti nit wala fukki nit lem ne. juróom-benn nit indi nañ fay. comprendre nga la. waaw donc yooyu noonu day dugg ci biir salaire bi di yéeg di wàcc salaire bi di yéeg di wàcc. mu nekk loo xam ne nekkul ne yow da nga yor rek xaalis ba dax ko ay nit ñu dem. déedéet dañu lay jox xaalis bu bari ba pare boole ko ak ay këyit yoo xam ne da nga war di nas di nocc mu méngoo ak xaalis bi ci kaw donc loolu dafa am lu mu laaj aussi. comprendre booy fay. waaw da ngay fay. waaw yaa ngi dégg. en même temps di contrôler. waaw ki nga xam ne nii dafa def prêt. waaw yaa ngi dégg nga war koo dagg. waaw waroo koo dagg. si ki nga xam ne nii fay na matal na. waaw comprendre nga ma la ki nga xam ne waroo koo dagg. mais lii xarañte la laaj li ngay wax. non dafa am lu mu laaj parce que gestion lii kan moo koy def gestionnaire bi koy def bu hôpital wala comptable yi kan moo war a def lii ngay wax nii. gestionnaire bi am na ci liggéey bu ci liggéey. waaw mais am na ci yoo xam ne nii trésorier bi moo koy topp après. ñoom ñaar ñooy liggéey en collaboration. ñoom ñaar ñooy liggéey en collaboration. allez-y. su amee lu rëcc ci gestionnaire bi. su ñëwee ci trésorier bi moo koy complété. ok su amee lu manqué ci trésorier bi gestionnaire bi lay replier wu mu complété indiwaat ajusté. ok léegi aussi ñu def expression de besoin. maanaam astafurlah ñu def état de paiement. maanaam ñu ne ci centre bi war nañoo fay juróom-ñett fukki nit. yaa ngi dégg. ñoom ñëpp soo boolee li ñu leen di fay mu nekk 5 507 000 francs exemple. ok mais ci biir nag dugal bi ak génn bi dagg beeg yokk beeg kii fay na kii ñëwagul yaa ngi dégg kii dañ koo dagg parce que dafa leboon léegi de procuration bi nga xam ne nii xaalis bi ñuy jëlee ci banque la pour ñëw fay mën nañ ñëw ba toog di fay mu bañ a méngoo ak état de paiement bi nga xam ne nii moom moo génne ci machine bi xam naa si je me fais comprendre bu fekkee téeméeri junni la ñu war a fay dañuy def expression de besoin ne banque ba war nañoo dem pour génne fa téeméeri junni mais léeg-léeg ñu ne am nañu dem dañ koy dagg dindil kii léegi téeméeri junni day manqué ñu dem banque ba ñu ne téeméer léegi au lieu de 500 000 c'est 450 000 ñu dem génne 450 000 jox trésorier bi mu ñëw teg ci kanamam di fay bu fayee fay ba jëmmi jamono xaalis bi jeex ci loxoom mu am ñaar wala ñetti nit ñoo xam ne nii dañuy ñëw pour fay ko si moom du desal xaalis ci loxoom. dans les normes da nga war def confrontation entre le bordereau de retrait ak état de paiement bi xool ba xam nombre de personnes yi ñu dugal ci biir état de paiement bi kenn ku ne sa salaire boo ko généré wàcce ko ndax méngoo na ak li nga xam ne moom lañ génne ci xaalis. donc loolu c'est un travail préalable boo xam ne moom la ñu war a def bien avant loolu. mais souvent day am ay erreurs léeg-léeg dañuy toog di dajale salaire bi ba tey ba 11h midi ñu jàpp ne mat na rek ñu ne bëri bëgg a jublu ci état de paiement bëgg a jublu ci procuration bëgg a jublu ci ki nga xam ne ni travail à la hâte boobu souvent ça peut conduire le gestionnaire ou bien le trésorier en erreur. mais c'est uniquement aussi pour vous dire que ni. mais président. waaw allez-y. pour vous dire que ni waaw. pour vous dire que ni. y a peut-être une faute de gestion comme vous le dites mooy coow yi. voilà léegi nag. voilà léegi xam nga ni nga ko expliqué. bu fekkee nii lay tëddee coow mën naa bañ a am. mais coow fan la amee. c'est-à-dire lan moo indi coow li dëgg ba tey affaire bi tàkk ba ñëpp braqué wu hôpital te nga xam ne hôpital gars yi dañu doon fàtte. comité santé mais léegi fi ne nii xaw ma loolu yëpp seen i bët ak seen i nopp ci yéen lañ ko teg. coow li wax ñu naka la demee ba faute de gestion boobu am. coow li mënoon na bañ a sori ci kaw ki génne coow li bi mu ñëwee. waaw ñëw à la source dem ci benn part benn côté jël information génn mais moment bi mu ñëwee di jël si information su fekkoon jaar na ci man maa ngi toog romb na ma docteur mi suñu kilifa structure bi mi ngi toog romb na ma mais su ñëwoon jël kooku mu jël noonu jël docteur mu àtte su boobaa wax dina si fii non comprendre ma c'est-à-dire mais xam nga ñun dañoo ñëw pour mu leer dañuy jox les vrais c'est-à-dire ki ñëw jël fee ak jël fee kooku moom la engagé mais ñun dañoo ñëw pour teg ko ci axe boo xam ni dañ ci am par parloo dafa war a leer léegi dama bëgg nga wax nu exactement naka la coow li dem faute de gestion bi nga avoué ni am na mais naka la lan moo koy ni voilà dama bëgg a wax ni am na ay rëcc xam nga am na yu ma la expliqué si xam nga yaa ngi seetal am na ay rëcc yu am ci ki nga xam ne moo doon manipuler xaalis ok yaa ngi dégg par exemple wax nañu ne dafa am ñoo xam ne ni dañ leen recruter on n'a pas recruté d'infirmier on n'a pas recruté de sage-femme ok comprendre donc ñoom li ñu génn wax ko demeewul noonu am na sage-femme bu fi doon liggéey lañ wax sage-femme bu fi doon liggéey mu dem ba xañ na mu am yeneen gis-gis ci biti mu ne dafa bëgg ñu libéré ko mu dem na bi mu demee nag ci ginnaaw mu am ay
salaire yoo xam ne dafa wàcc si ginnaaw yoo xam ne ni moom moo ko doon fayee te fekk dem na. lan moo indi noonu lan tax foofu léegi lan moo indi loolu. koo xam ni da doon fayoo. doon fi nekk di liggéey. mu demande pour ñu yóbbu mu dem lu tax yéen ci moment boobu fexewoo leen vraiment xam ni kii kat dem na amatul mënatu fay am dara ngeen tëj foofu. voilà pourquoi ngeen bàyyi buntu boobu muy continuer. loolu tamit problème la. dañuy liggéey sur la base d'un logiciel. waaw ñun yooyu ñu woon machine. ok. ginnaaw coor yi nag. léegi am nañ machine mi ngi nii. kon coor yi baax na ca. pour ñuy suivre di suivre ndoo ak ñëpp. parce que dafa am ñoo xam ne ñoo yor machine yi. waaw état yi ci ñoom la nekk. waaw situation versement yi ci ñoom la nekk. waaw dépense yi ci ñoom la nekk. effectivement ñu centraliser ko. waaw dañuy liggéey ci benn logiciel. waaw ñu bàyyi ko bu lépp doyloo ko wóolu ko. oui comprendre nga waaw donc su amee koo xam ne nii dafa yokk ci personnel. daf ko war a yokk. parce que loolu la liggéey loolu tax ñu koy fay. waaw si su amee ku génn. da ko war a génne ko war a génne. effectivement loolu mooy liggéeyam loolu moo tax ñu koy fay. effectivement c'est ça le problème. kan moo géré loolu. bon c'est Ndogoy Ndiaye. ah Ndogoy Ndiaye moo géré côté boobu mooy géré côté boobu. ok donc moom lañ ko dénk. kon dafa mel ni Ndogoy Ndiaye def na foofu erreur quoi maanaam liggéey matul foofu. jàpp naa ne liggéey bi des na. loolu nga bëgg a wax. parce que boo amee ku dem. rapidement yow war nga ko génne waroo ko bàyyi sax muy taxawaale ci biir. ok ba ëllëg muy indi jafe-jafe bien que. ci ki mu daaneel ki nga xam ne ni indil na ko jafe-jafe il n'a pas été vigilant. ok d'accord donc c'est une chaîne. waaw chaîne la mais même kooku bu fàttee génne. te salaire bi waruñu ko jox kenn mais ku koy génne salaire boobu anam lu tax mu koy jënd. loolu foofu laa jëm si. allez-y foofu laa jëm si. donc salaire bi wàcc 3 mois. ok ñun aussi suñu diggante ak district mooy kuréel bi nga xam ne nii. moo ëmb centre de santé. si ëmb fukki poste ak juróom-ñett. kuréel boobu aussi dafa am président district. yaa ngi dégg. muy Elimane Dieng. donc district mooy ñoom moom dépôt bi mat soirée yore. ok ci dépôt boobu ñun centre de santé ci la ñuy ñëw jënd garab. dugal ci suñu dépôt. ci docteur bi fi jógee ak docteur bi fi jógee. ñuy jël ay garab ci dépôt mati soirée di yóbbu suñu dépôt ñun. ba mu mat 3 millions. léegi docteur bi ne au lieu ñu yëkkati xaalis di jox district. comme yoreel nañ ko 3 millions. district am na quelques éléments yuy liggéey fii ci biir centre bi yoo xam ne nii moom moo leen war di fay mais amul doole. kon yéen centre de santé jël leen 3 éléments yooyu di leen fay bu ngeen leen fayee génne leen di ko génne ci dette bi ngeen yoreel district 3 millions. loolu le trésorier ak le président du district Elimane Dieng ñoom ñoo doon travail bu weer yu jotee ñu jël ñetti élément district yooyu fay leen daal ne ah président district TG wax ko ne ko président district fayal naa la sa ñetti éléments yi c'est 250 000. c'est que président dama bëgg ngay leeral ni trésorier bu ko defee ñi seetaan xam. xam nga TG am na ñoo xam ne mooy trésorier voilà c'est ça. daal ne trésorier. kan mooy trésorier Ablaye Sylla. voilà merci Ablaye Sylla moo naan Elimane Dieng. président district fayal naa la sa 3 éléments yi c'est 250 000. moyen naa ko ci 3 millions yi ma leen yoroon. ok weneen weer bi ci des mu defaat ko woowaat ko ñoom ñaar ñu toog def situation. moyen ci li ba keroog trésorier général adjoint yi ñëw ne ma. district wàccoo nañ ak moom. ah bon 3 millions yi ñu ko joxoon. jeex li ñu yoroon. fayal nañ ko ay personnel am ba jeex na. ok donc ñun ñoo koy topp. mais d'après les faits. ñu ne salaire yi gars yooyu nga xam ne da doon génn. ñu koy fayal district. dafa wàccaat. d'après nga ma wax ne. d'après lan moo indi loolu. non c'est-à-dire baa ngi ñëw parce que. waaw dañoo def benn projection. ok loolu laa bëgg nga expliquer ko la xaw ma ok. bi ñu amee waxtaan. ñu waxtaan ci ay ponk yu bari. ñetti ponk ñaari ponk ñetteelu ponk bi moom mooy problème mu xaalis bi. docteur ni la docteur a projeté. mu ne ah situation bi daf maa jaaxal. waaw situation bi jaaxal na ma. léegi nag ñii seen xaalis dafa ñëw te ñun ñoom nekkuñu fi. ok nangam sangam. ok ñun comme ñun instance lañ. ñaata weer loolu. ñetti weer. 3 mois ok. instance lañ. mais quand même am na noo xam ne ni aussi bu mbir ñëwee ci sa kaw. da ngay def recul nga analyser. situer les responsabilités. ok c'est ce qu'on a fait. Ok. En tant que personne morale, j'ai demandé à docteur ouais. de nous permettre de se retirer. Ñu reculer. ok situer responsabilité. après dinañ la revenir. ok c'est ce qu'on lui a dit. ok ñu mu ne ah loolu amul benn problème l'essentiel xaalisu askan wi la nañ fexe nu ñu koy recouvrer waat. mën na ko moom la docteur bi wax vous avez raison oui. merci allez-y. bi ñu génnee. ñu fexe daje. yow ak kan ak kan. ñun comité bi man. yow. Ousseynou Diop Ablaye Sylla le trésorier. Bassirou Gueye le trésorier général adjoint. waaw. Pape Matar Ngom le vice-président. ok Kassé ok mooy Kassé. waaw yéen ñeent. voilà ñu daje. daje ci benn kër waxtaan. gindikoo
ba keroog le trésorier général adjoint a pris l'engagement pour dire que ni moom moo doon manipuler xaalis c'est lui le financier. donc bu fekkee jafe-jafe xaalis am na ñu ne am na ay xaalis yu wadd ci biir état de paiement yi ñu ne dafa waroon a génn parce que seeni borom néew ñu fi te moom gisu ko moom il va prendre l'engagement de rembourser cet argent quelle que soit la situation. maanaam moom la trésorier yi ñeent ba ngeen toogee di waxtaan. bi ñu toogee waxtaan moom avion nii effectivement ci moom la jaxasoo. li ñu waaw ci moom la jaxasoo li ñu bind leer na. mais moom gisul xaalis ci loxo parce que dafa bari ay paramètres. non mais président est-ce que yow loolu en tant que personne morale. convaincre war na la convaincre yow. non c'est-à-dire. non attends parce que xaalis buy génn. salaire yaa ko wax yuy génn la. mais fan la jaxasoo. parce que boo fayee yëpp xaalis salaire yi ñoo fa war a des. maa ngi ñëw. ah mais président loolu du ko accepté. ay quelques firnde laa lay jox. waaw yu wane ne. man de ca dëgg-dëgg. moo waxale rek yàlla. waaw fii ñu toog ci bureau bi muy toog fii bureau bi di fay. waaw ma toog fee sama bureau di sànni sama bët ci ñi muy fay. waaw di déglu di xool. waaw ñetti yoon. waaw yoo xam ne nii fay na ko ba xaalis bi jeex. ay nit ñëw encore. di fay ko si fekk yorul xaalis. benn bi ñaar yi dafa génn dem ci biti dem lijjanti ci xaalis pour compléter salaire. waaw loolu indi waaw lan moo indi loolu. mais pourquoi man comprendre mo xañ na peut-être mais kon dafa mel ni y a manquement président. ah mais loolu aussi. manquement am na loolu ñi seetaan sax xam nga non c'est-à-dire. xam nga di génne yow ay millions moo nekk sa kees. ngi si génne juróomi millions ñu topp. di war a fay salaire yi war ngaa ba ngay dem rek war ngaa xam yow ñaata nga war a génne loo xam ne benn manquement du am avant ngay génne léegi ci nga xaalis président. mooy li ma la wax. mais li nga wax nii c'est dangereux. mooy li ma la wax. c'est-à-dire mooy li ma la wax. manquement la. manquement la. manipulation xaalis rawatina ay millions. ça demande peut-être une petite formation en gestion ou bien en comptabilité. kon dafa mel ni trésorier amul formation boobu. loolu moo wax xam nga léegi ñun li ñuy formé ci xaalis. trésorier ni ñu koy formé mooy bon de décaissement. li ngay def na leer na am traçabilité. ok comprendre nga la. waaw bu duggee na génn buy génn na am këyit buy dugg na am këyit. nan taxaw si traçabilité boobu. waaw est-ce que bu fayee ba pare dem di lebi. waaw bu fayee ba pare. comme ni nga waxee ni dafay fay ba pare mu manque mu am manquement mu dem di lebi. waaw bu demee lijjanti xaalis bi traçabilité foofu. foofu est-ce que dina fa am mën a am foofu. non c'est-à-dire moom day jàpp ne rek liñ ko waxoon ne ko moom nga war a fay. moom lay génn. loolu lay dem mot li ko parce que fay na ñeenti fan juróomi fan soo ko rendre compte ne. après moom ku koy remboursé loolu. loolu moom moo koy perte ñetti yoon. léegi nag pour indi firnde man. waaw alxamis bii passé. xam nga àjjuma lañ tabas. waaw alxamis mu woo ma. ñu war a génne salaire ah. mu ne ma président dama bëggoon yow docteur bu ngeen génnee xaalis nga fayal ma en attendant parce que su ma bëggee dem marché jaay ba 13h ma dem sama kër sangu. bala maa ñëw dinaa fekk une bonne partie du personnel ñu wàcc te dañuy soxla seen xaalis ma ne ko amul problème mën naa la fayal ma ñëw jël xaalis ma ne docteur ñu ñëw entre temps li may dem maa ngi ne waa ndaw si defaral ma état de paiement yi maa ngi ñëw ñu ne ñun ñu ngi war a génne xaalis 3 millions 53 mille la ñu war a génne alors que demeewul noonu pourquoi parce que bi ma ñëwee fay 10 personnes bureau bi xaw a fépp tuuti ma ne xaaral gaaw ma ñëw def évaluation situation. boobu yow yaa doon fay. maa doon fay. jeudi passé ba ne. veyu tabaski ok. ma def situation bi très rapidement xool xaalis bi mu am gabu 320 mille ma ne wax li lan la ni ma defaat situation bi entre le bordereau de retrait ak les états de paiement yi ma femme bi jox. mu am gabu 3 millions mu am gabu 320 mille. 320 mille yoo xam ne war nga ko complété. yoo xam ne nii ci salaire yi la war a bokk te ñëwul. entre les états de paiement ak le bordereau bi nga xam ne nii ou bien la procuration bi ñu war a leen génne donc foofu aussi daf ñuy indilaat jàngat pour dire que ni procuration moom bala moo amati moom ci boppam. moom ci yor xaalis bi. le trésorier non gestionnaire. gestionnaire bi. moom këyit ga muy mujjee génne ne ñii ngeen di fay. waaw à chaque fois ci loolu ci lañ war a fiyewu pour def une procuration nga xam ne saa bu manqué dañuy ñëwaat ci moom ne ko li nga def baaxul liggéey bi. kon dafa mel ni yow foofu daal ñëw nga fi yaa ngi fi ñëw lu bëri. dafa mel ni yow yaa ngi joxoñ fa ki nga xam ni mooy. des na joxoñ nga ko 2 fois. des na quoi allez-y des na. léegi nag bi ma xoolee mu am nga 300 000. dama jóg rapidement dem ci docteur. ma dem ci docteur fëgg buntam pour wax ko ne ko xaalis bi dafa am manquement comprendre. bi ma ñëwee dugg partagé ak moom mu ne ma effectivement ana bordereau bi ma jox ko bordereau bi ak état de paiement mu ne ma effectivement am na gab de 300 000 nañ gaaw dem génn ko complété xaalis bi fay. je me suis posé la question ma ne ko est-ce que kon pendant des années et des années. waaw lu mel nii daawul dal Ablaye Sylla te du ko xam. ok comprendre li ma la boole
ñetti weer yi nga xam ne nii fay na ko toujours di am ay manquement ay faute de gestion la ay manquement la xam nga la ce sont des erreurs yoo xam ne nii peut-être ci biir gestion bi wala tuddee ma ko sax gestion parce que ci biir yore nga yor xaalis di manipuler di kii di joxe salaire di joxe ay motivation soo dul tey di daal di lire entre les lignes toujours il peut y avoir des situations yu posées man néew ma dafa lekk xaalis bi mais dafa rës ci biir te xamu ko kon néewoo dafa lekk yow d'accord ni ñuy wax ni moo def lekk xaalis quoi xaalis dafa luub ci loxoom dafa luub maanaam léegi dafa léegi ci loxoom te xamu ko comprendre nga mais il a pris des engagements mu ñëw mais engagement boobu loolu moo garaaw c'est-à-dire yow xaalis bi lekkoo ko laaloo ci dërëm mais quel que soit alpha ba cours de la haie warul taxaw ni avion ni man maa koy fay parce que boo nee yaay fay rek boo taxawee ni yow la léegi nangu nga ni yow la te da ngay fay mais je crois léegi nag askan wi day jàpp ni kon yow yaa luubal xaalis bi or que yow comme ni nga ko waxee expliqué ni nee nga dafa lëj ci moom même bu fekkee en tant que personne morale yaay avocat tey amul déclaration à temps bu fekkoon teel na ko wax ca kaw signalé effectivement waaw dañ boobaa dañuy trouver un consensus xool nan lañuy def wala ñu toppaat këyit yi benn lijjanti ko mais dañuy dem ba affaire bi ne teel ci kawam yaa ngi dégg situation yi présenté wu il serait dans l'obligation d'accepter de rembourser cet argent léegi nag te accepté na ko accepté na ñu waxtaan ñu ne kon léegi nuñ koy fay kon Ablaye waaw ñu waxtaan ñu ne kon nañ ko def 24 mois 1,125,000 francs divisé par 24 te lay jox presque ay 100 et quelques mille yaa ngi dégg bi ñu ñëwee ñu ne kon léegi garaaw nañ leen dem rencontre docteur mu ñëw fii woo docteur sama bureau ñu toog waxtaan ñu partagé ak moom ne ko situé nañ les responsabilités le trésorier général a accepté vraiment les faits et il serait obligé de qui rembourse l'argent mu ne waaw léegi nag dañu bëggoon ñu def ko 24 mois mu ne non non 24 mois day bari 6 mois ah docteur situation de présenté la ci diggante jullit ak jullit jàpp nañ ni dëkk bi neexul neex bu nit di liggéey di fay location di liggéey di dundal njabootam. yow yaa ko doon défendre maa wax loolu man devant le CDS. ok merci di liggéey di rembourser 93 750. 100 et quelques mille est-ce que doo ci nañ ci xool nañu lu mu gën a jege. mu ne donc 12 mois bi ñu defee 12 mois muy 93 750 bon ñu ne d'accord amul problème nañ d'accord ma bind décharge bi docteur signé Ablaye signé ma signé ma photocopier 3 denc benn jox docteur benn jox Ablaye si le benn mais nag comme ni ma ko waxee sama à l'entame de mes propos le CDS dafa am beneen kuréel bu ko tiim mooy le conseil d'administration docteur woo préfet déglu ko daal di koy teg ci yoon yaa ngi dégg ne ko nii ak nii nga war a doxale le conseil d'administration moo tiim le CDS il faut informer le maire ok mu informer maire Serigne Ndiaye mu informer Serigne Mbacké am. mais pourquoi le maire Serigne Mbacké mais le maire c'est pas bon pourquoi informer Serigne Mbacké non parce que docteur bi ñu ñëwee ba léegi gisul maire xamut maire. ok donc Serigne Mbacké lay travailler depuis booba ba léegi. ah bon mu woo Serigne Mbacké am explique ko les faits. Serigne Mbacké oo Serigne Ndiaga Diouf pour mu convoquer conseil d'administration. nga xam ni dafa war a am 3 mois yu nekk. ok ñun weer bu nekk dañuy def réunion de cogestion. du 1er au 30. lan lañ ko fan lañ commencé. lu fi dugg ci lu bees lan la ñu def lu ñu deful lan la ñu war a def bii di ñëw. ñu woo chef de service yëpp weeru nekk dañ koy def suñ ko defee 3 mois le conseil de direction ñu convoqué ko ñu ñëwaat encore partage ak ñoom carte sur table loolu avancé bu ñu ko defee ñaari yoon 6e mois ba ñu def assemblée extraordinaire. situation yi noonu la dem bii ñëwee ñu présenté leen suñ njëkk a convoqué le conseil de direction est composé du maire du docteur. le secrétaire général le secrétaire exécutif le trésorier général ak les 2 conseils municipaux qui ont été choisis le jour de l'assemblée générale fële muy Souley Anne ak Oumy Diop ñoom ña ngi fa teew ñun ñoo fa nekk décision bi ñu jëloon le CDS ak docteur ñu jël ko teg ko ci table bi devant le conseil. yéen seen décision yow docteur ak kii ak comité bi ñaata la woon 93 750 pour ñoom ñu moom Ablaye Sylla di ko rembourser par weer. par weer léegi ngeen ñëw yéen ci conseil d'administration bi. teg ko sur table ngeen teg ko table léegi. comme préfet ne. lu conseil d'administration bi décidé. waaw loolay nekk. allez-y parce que moom moo tiim CDS. ok bi ñu ñëw teg ko sur table. on a fait tour de table damay tënk parce que ñu ngi gudd. waaw ñu def tour de table. gars yi prononcé. waaw gars yi le conseil d'administration conseil municipal yi ñooñu mën a waxoon
ñaari conseil municipal yi Oumy Diop Souleymane sëñ Ndiaga Diouf mi représenté maire man ma fa nekk secrétaire exécutif Ablaye Sylla le trésorier ak docteur mi nga xam ne nii moom mooy le responsable de la structure sanitaire ñu prononcé wu ci def tour de table ñu gis ni comme nangu na te wax dëgg yàlla loolu moom nit rek moo gor rek moo mën a juum ne juum naa léegi nangu naa fay mais nag nan la ñuy fay ñu xoolaat bii dañ tax ndax dañuy bàyyi lii wala dañ koy càmbara yaa ngi dégg ma delluwaat ci sama wax jamono yaa ngi dégg ne leen nag man sama sañoon ñu xoolaat ko ci dëgg wax leen la ma waxoon fële docteur gars yi ne effectivement situation yi rek vraiment comme nangu na fay nañu jullitoo nañu rafetoo. kan moo proposé 50 000. moom Ablaye Sylla. moom la ñu delloo kàddu gi ñu ne comme bii ñi toog nañ ko jox kàddu gi mu wax nu mu mën a fayee moom ci boppam mu ne taxaw ba mu yàgg mu ne mën naa fay 50 000 par mois 50 000 par mois. moom Ablaye Sylla moo avoué devant le conseil d'administration. ni mën naa fay 50 000 par mois. ok 50 000 par mois day nekk 23 mois. ok 23 mois ñu d'accord ci daal di tënk ñu ne kon sëñ Ndiaga comme yaa ngi teewal maire yow yaa ñuy toppal. 23 mois presque 2 ans la. voilà yaa ñuy toppal Ablaye Sylla weer wu nekk na dem rembourser verser ci crédit mutuel 50 000 francs indil la bordereau de versement. chaque fin du mois. waaw bordereau de versement bi dama ciy am man en tant que secrétaire exécutif. docteur daf ciy am sëñ Ndiaga am ci Ablaye am ci. muy kat. après bi ñu nee waaw ba bind. ma yëkkatiwaat sama loxo ma ne de war na cee yokk tamit ne comme moom day business diggante bi fu mu fi amee coût soldat rek ñu ne waaw na ko ci yokk. dafa mel ni yaa ngi ko ubbil porte foofu. waaw ah. xanaa da ngaa prêt pour accompagner ko ci loolu. non accompagner. dafa mel ni comité dafa prêt pour accompagner ko ci loolu. tey su ma yoroon man xaalis. waaw mën naa fay lépp parce que. je suis la personne morale de cette instance de cette. structure. est-ce que waaw allez-y. ñi ci ëpp laxasu ci dañuy yàq dañuy ternir di saboter donc su ma sañoon wax ji sax du gudd. te aussi mi ngi def ay pexe. bien que loolu waxtaan la woon. yaa ngi dégg de manière vraiment administrative. waaw mais bi mu génnee ci biti aussi on a réfléchi encore. sur quoi à ce que moom mu jéem a def le maximum pour solder affaire bi coow la jeex. balaa un mois. oui. balaa un mois coow lay jeex. balaa un mois mu delloo. mais balaa un mois wala. ban 2 semaines sax laa ko doon. ah bon kon yow mën nañoo jàpp ni xam nga waaye mën nañoo jàpp ni balaa ñuy génne mois d'août bi. yaa ngi ñu boucler. incha allah bëgg nañ. et je dis en tant que personne morale yaa wax loolu. en tant que personne morale ba lañ ca àgg. 1 million 125 000. 1 million 125 000 ba lañ ca àgg. waaw Ablaye moom dina def ay pexe pour solder affaire bi. kon yow dafa mel ni yow buñ la déggee par yow pour ñu. ñu fay affaire bi yow mooy si kii mais Ousseynou yow sa position yow ak yow Kassé Bassirou Gueye comme ni nga ko waxee ni nga ko yéen ñett kon seen position. mooy Ablaye resté toujours ci bureau bi di liggéey nekk trésorier général mais pas mu démissionné jéem dafa mel ni côté démission bi monsieur leen ciy wax. pourquoi monsieur leen ci wax ci loolu. non démission. parce que il a avoué. oui ñu def na erreur c'est ça mais pourquoi yéen en tant que personne morale yéen ngeen nekk ci. on a été élu par la communauté. pourquoi waxoo leen ko mu démissionné. assemblée non déglu ma wax la assemblée moo ñu fal. waaw devant le préfet. waaw kon xam nga nit simple rek mënut a xëy. j'étais présent. déjjati CDS bi nit simple mënul xëy par ay wax. ak ay lobby ak ay sos xëy déjjati CDS non non non. ay kon nga jàpp ne ay sos ak ay. am na ay sos ak ay lobby parce que ñi koy def ñëpp. mais pourtant li nga wax ni yëpp. yow li nga wax ni yëpp mais il a ki def moo nu mu ni def na. d'accord am na mais kon kay sos amatul. dafa mel ni ana sos bi. parce que am na ay wax ay détails bëgguma dugg ci détail. waaw mais ca la ñu jàllale. la ñu wax lépp. waaw mais est-ce que au moins essayer de creuser la. foofu bëgg naa fi ñëw. tuuti rek pour nga dem parce que ñu avancer parce que essayé nañu beneen kii. am na waaw allez-y démission. mooy la démission. la démission pourquoi yéen amoo leen. non defe naa dañ ma fal. waaw fal Bass. waaw assemblée fal Kassé. waaw fal Ablaye Sylla. waaw donc il y va moom. waaw moom Ablaye Sylla. waaw. de sa grandeur. waaw moom moo xam day démissionner bu pare. waaw moo xam day toog. waaw moo xam lu muy def mais man en tant que. personne morale. mënu ma ko wax ne ko démissionnaire. ok falu ma ko woon man dañ maa fal ma ñëw ci instant. est-ce que du àll bi porte de sortie nga ay fan nga maa falu ma ko non ba leen falee non yéen dañ leen fal askan wi yéen ñëpp kenn da la fal mais ba leen falee yéen bureau ngeen doon mais nit bureau bi nga jiitu ko yow en tant que personne morale bureau bi yaa ko jiite donc bu ci erreur amee je crois que responsabilité war ngeen ko mën a jël yéen on a situé les responsabilités non situé mais après dafa sanction kon du am c'est-à-dire fi nga toll sanction amul tolloo buñ foofu
kañ lañ ci toll. tollaguñ foofu kañ lañ toll ci sanction. quelqu'un qui a pris l'engagement de paix. waaw fay dugal ko sax 1 franc. waaw nga ne sanction wala. d'accord kon da ngay xaar ñu dugal sanction soog am. non man waxuma sanction ñam de mais dama ne tollaguñ foofu. l'essentiel mais dinañ fa egg incha allah tollaguñ mais dinañ fa egg. tollaguñ mën nañ ca àgg comme mën nañ ca bañ a am. merci beaucoup mais président bu trésorier bi jàllee. tout ça nga wax ci problème mu laay tout ça mais dañuy ñëw ci sa problème yow. waaw parce que karaw yi. waaw mais président nan nga nekk fi njiit. vraiment ak style bi nga am ñëpp di la ko xool mais président ngay yoxosu ay karaw. yoxosu ko di ko yóbbu. c'est ça le mais pourquoi nga jël ay karaw askan wi di ko yóbbu sa kër. c'est ça président loolu leeral ko askan wi. c'est ça le drame. leeral ko parce que moom d'après li mu wax. yuuxu ko ndeysaan bay xëyee. mu ne le président le secrétaire exécutif jël ay karaw. ku wax loolu. sës ay saret ci buntu bi jël ay karaw yoo xam ne nii qui était destiné au bloc opératoire. kon loolu. loolu sax diffamation la. ku wax loolu. tubaab. moo wax loolu tamit. ok Amma Diagne ñëw jël jàllale ko. ok leeralul gëstuwul xoolul parti xoolul dara. dafa ñëw rek daal di jàllale. ok gëm ba pare nag ñëw na ba ñëwoon leeral ñun ci seen waxukaay boobu. ok non quand même c'est pas crédible. ok du ma ko def. c'est vrai. yaa ngi dégg su bëggoon lu leer. te jour ba lay ñëw jaar ci man. waaw mu leer mu dem ci docteur. waaw mais ñu askan ci ay karaw yi nga jël. karaw yi. président karaw yi lan nga ko jëlee rek ma wax lan nga ko jël. non dafa ndànk. non wax nga. bloc opératoire bi. yàgg na xombal naan non bloc bi. mënugul a fonctionnel parce que ay zinc ñoo ci nekk. ok bloc bi zinc mosu cee nekk. bloc dañ ko mos a daane boobu ba léegi xanaa kay ci biir la ñuy wax àggale ko ba pare pour ay techniciens yu ci mën a liggéey. boobu ba léegi bu ñëwee ba léegi ñu ngi ci. docteur bii ñëw gënu cee nekkati encore. jóg sol dàllam dem ministère liggéey jéem bi ñu fi ñëwee benn département la bu nekk ministère ñoom ñoo ñëw nañu karo yi ngeen def yi entrepreneur bi def ci biir bloc bi. c'est pas adapté à un bloc opératoire moom l'entrepreneur mu wut ay maçon ñu dugg ci biir jël seen martu ak seen i buret toj karo yi ba mu toj booleeg suuf seeg xeer yeeg ciment bi ak lépp toj ci karo yi génn ko tuur ko ci biti boo ngeen di génn bala ngeen dem na ngeen fa jaar firnde. non dinañ ko jël incha allah. voilà ñu jàng ko foofu mu nekk fa pendant 2 ans 2 ans ba ren ji benn kuréel bu ñuy wax 5S nga xam ne ñoom ci hygiène hospitalière la ñuy wax yaa ngi dégg rangement archivage yaa ngi dégg nettoyage occupation des espaces libres comprendre ci loolu la ñuy wax ñu ñëw nañu jal bi warul nekk fii na fi jóge ci même jour bi ñu dem ci caw mu awal ñu benn gradeur Bassirou Gueye dem gradeur bi ñëw commencé première paire bi mu dóor ba tas xeer yi ak karo yi ne ci biir mu tas na ko lu mat presque 40 mètres après bas ne non lii sax nañ ko fi bàyyi mën nañ ko soxla ci karo yooyu ci lañ jël commencé poste gardien ci lañ commencé ci lañ ci karo poste gardien bi am na ay toilettes yoo xam ne ci biir foofu la ñu jëlee ay karo def ko karo yi nag aussi am na ñaari nit ñoo xam ne nii àq bi àq ñëw nañ fi ne dañ cee soxla ñu jox leen. ñaari nit. non xaw ma seen tur parce que man dama noonu Ablaye Sylla yow parce su ngeen gisee ku bëgg ci karo yi. ngeen jaay. ok saaku 3000. ngeen jaay ci ñaata saako. ñu jaay ci ñetti saako. 9000. fenêtre poste gardien. ci lañ ko defar. merci jënd ci warga suukar jox gardien yi. ok comprendre nga ma la. waaw karo yi gisatuñ ku ko bëgg. gisatuñ kenn ku ñëw ne dafa bëgg jënd karo. ok donc ñu ne comme 5S nee na ñu tas ko bu ñu gisul ku ko jaay dañuy jël gradeur bi tas ko benn yoon. ah ci hôpital. tas ko fële waaw. waaw tas ko fële. donc karo yooyu lay wax ni moom. lay wax ni ay karo yi ñu génne ci biir bloc bi ni ñu ko destiné à la. waaw mais seen ñaari saako yi. xam nga li ma la. pourquoi ñaari saako. non xam nga ñaari saako. non xam nga. ginnaaw yow nee nga du ay karo yu kii ay saako la. waaw pourquoi nga jël ñaari saako te tàggoo woo. non mel ni yow chef nga da ngay jaay ni yow yaay président bi yaa moom fii daal di def lu la neex quoi. xam nga président CDS. ah président CDS. du question ay am doole ay affaire yooyu. fii lépp ça se fait en collaboration. effectivement comprendre nga la. mais ñaari saako yi pourquoi nga jël ko. ñaari saako yi man bon dama jàppoon ni su fa fekkee war naa mën a jël carotte daanaka maye ko parce que ñi ñu woo noonu ñu jël ci sol bi yóbbu seen kër. waaw laa jël 3000. waaw saako carotte daanaka jaay 3000 ay saako yu mag la. ok ok kuy maye ay carotte yaa ngi dégg wala nga jaay ci njëg goo xam ne nii tamit jaay. bu symbolique ma jàpp ne peut-être jël ci am loo defar wala loo fat yàqul dara. ok ñoom ñoo diaboliser affaire bi. mais loolu tàggoo message bi avant nga jël ba nga jël en tant que président. te yow lépp dañ koy def ci collaboration mais pourquoi tàggoo le message. waaw c'est ça soo waxee
ne bloc yi c'était destiné au bloc opératoire ci ku déggul wala ku xamul ku amul lu mu leer. lu ko leer dana naan ba mais ñii xanaa dañoo dof. waaw ñun ñu ne fi boobu ba léegi di jóg di dem ministère di lijjanti pour bloc bi fonctionner. ok ba daanaka fi ñu toll nii oxygène bi kese moo des ak peinture. oui clim yeeg yëpp monté nañ. ah bon waaw bloc nekk fi naan dañuy jël ay. oxygène rek moo des ak. oxygène ak peinture. waaw ñu dem wuti ay techniciens yi. bloc bi dox. bloc bi fonctionner. merci loolu information la loolu c'est. am na yoo xam loolu c'est bien. dafa ñaaw la. bloc bi foofu la toll. waaw mais lu tax tàgguwoo le médecin. non le médecin. le médecin. mën nga ko tàggu ni ko damay soxla ci garab yi mu jox la. non wala loolu d'accord. d'accord nga ni erreur. non non waxuma ni erreur. fii gësam la de. waxuma ni erreur. lan la on a partagé waa ji tamit wax na ni. dama toog ci kanam médecin bi di jël jamais. musoo def sama papa sax du ma ko def lu may jégalu. ah bon non musoo def loolu. non ñëw moom médecin maa ngi jégalu de. loo wax. dafa ñëw. yaa ngi dégg. ci xam nga maa ngi lay wax ni xaalis bi manqué. waaw. bi xaalis bi ma kon wàññee xaalis bi manqué. waaw. dama bañoon wax di gudd. waaw. ma ne bëri ne xaaral ma dem régler affaire bi docteur bala moo sori. waaw. ndekete yàlla mi ngi may wan yoon woo xam ne. régler ñaari situation. muy mooy la première question bi ma posé wu ma ne mais. est-ce que lu Ablaye Sylla lii moo ko doon dal ci xaalis. benn ma ne bëri dem di ko régler ji ci docteur ubbi bunt bi fekk fa borom charrette bi nga xam ne nii moo jëloon kare yóbbu. le charité. ndekete ñoo dem jëli ko indi. xam nga déjà yàlla mi ngi régler foofu ñaari situation. mu ñëw docteur ne ma agsi yaa ngi dégg ma agsi taxaw comprendre mu laaj borom charrette bi ne ko man fii li ma fi jëlee keroog presque damaa mujjee werante ak Ousseynou parce que poussière bi dafa bari te affaire bi dafa diis amul jëriñ tax may tardé. ay karo kase la. docteur ne ko mun na ko wax mun na ko jugal tey. ok parce que sëñ Tuubaa. ah. billaay mais après docteur waxut ak yow dara. waxuñu wax la ne la booy bii bu ëllëgee. non moom docteur nee na. man de président. su ma sañoon. waaw. en tant que médecin chef. waaw sama adjoint mi ngi. yow vous êtes le secrétaire exécutif. du CDS. loo fi bëgg. l'essentiel soo ko jëlee te sax man bëgg ma fi dara. waaw loo averti bëgg ma fi dara. nag ma averti naa yëg wala la zone. ba keneen bu ñëwee wax ma xam ne yow wax na ko. ok loolu waxtaanee nañ ko. mais lu ñuy tuba ko jégalu amu fi. amu fi ok yàq der ak jéem a yàq nit moo fi am. ok c'est ça mais nit kenn mënu ko yàq. wala moo indi yàq boobu. yàq boobu nga xam. non loolu dafa gudd. dafa gudd tubaab bala moom. tubaab waaw fi ñu jaar yëpp. mais yéen ñaar lan la. non xam nga. tubaab sa grand la sa waay la pourtant yéen ñaar. dañoo ànd. tubaab dafa doon jàppale bu baax. voilà bi may jëkk a ñëw fii. mais sa waay la. bi may jëkk a ñëw fii. oui. assemblée ba. jàpp na ca. ok mais nag na xam ni jël na téléphone am woote mais sur les 54 groupements. man personne du sax Ablaye Sylla du sax kenn ci ñoom koor la woon guddi gu nekk maay jóg dem rencontrer ñeenti président groupement. ok ba 54 yi jeex ak délégué de quartier yi les personnes ressources bonne volonté yi ku ne ma dem ci yow wax ak yow ba ñëpp jox ma seen confiance. mais mosuma ànd ak tubaab ci benn rek groupement benn. ah bon mais minute bu ne moom mu ne moo ma fal fa la ko quand même léegi nag bi ñu ñëwee fii façon yooyu muy def noonu di def ay prêt dañ may génn sama kër bu ngeen ci jàppul depuis docteur Dugg Baro bu ngeen ci jàppul nañ ma génne ñu def prêt jox ko mu fay benn weer ñaari weer miim ci diggante Ablaye Sylla ak keneen ci général ñu ne grave bu ñu toogee 4 mois 5 mois mu ñëw répété la même chose kii sama contrat bu docteur bu ngeen ci jàppul nangam sàmm docteur Dugg Baro ne non grave nañ jàpp ci jox ko prêt bu fayee pour indiwaat histoire fii tëgal ñu gën si boo xam ne docteur ne dañ ko baare ñu baare ko mu ne ñun dañ ko boddi ci comité foofu la affaire yi commencé xam nga voilà beneen bi li ko gën a yokk nag mooy le gësëm bi fi amoon grève bi fi amoon grève bi ñun ci la ñu personnel bi mere tey jii ay noonu kese la ñu. mais du gësëm émission bi du gësëm mooy. non grève gësëm. voilà grève voilà si voilà merci pour mu leer. pour mu leer gësëm mais yaa ngi émission gësëm aussi. maa ngi émission gësëm donc mu nekk kii quoi. comprendre nga donc mu ñëw moom médecin bu fi ñëw mu wol ko télé. wala fàggee pour di ko tëggal bés médecin yëpp tubaab andil na leen kii télévision. di yàq seen der ci wax. comprendre nga voilà. gësëm bi tàng tar trop. ñun aussi ñu def rek li ñu war a def ñoom ñu ne ñun dañoo ànd ak docteur bi mere ñu état moo woote ministère ne ku communautaire bu grève amul droit grève na ngeen ko ponctionner parce que ñoom dañuy ponctionner seen i fonctionnaire ñu grève weeru jot ñu xool communautaire yi grève yëpp ñu ponctionner ñii am ay 12000 ñii am ay 13000 ñu jox leen ko ñu sànni ñu ko mais après sax waxtaanaan nañ ba jox leen seen salaire complet ñoom ci lañu commencé moom tubaab liggéeyut day xëy ñëw dugg biram indaale attaaya muy dugg ci centre bi attaaya lay indaale bu attaaya lëwal dem jeu bi PME ñëwaat yaa ngi dégg. mais yow est-ce que yàqoo dara yow est-ce que yàqoo dara. non si dafa mel ni da ngay yàq dara ni. su paree naan deuxième gàddu saagam dem àq benn àq liggéeyul dara. liggéeyul dara ngeen koy fay. non pourquoi kon yéen la faute à qui? À vous
liggéeyul. non si loolu après ci kanam la. ah mais la faute yéen comité bi après parce que ku liggéey ngeen koy fay loolu mooy on n'a pas la. parce que askan wi ngeen fi nekkal nekkul leen fi kenn ma Samba ma dem. loolu dëgg la loolu dëgg la. lu tax ngeen seetaan loolu kon kay yéen jëlu ngay wax loolu yow. parce que président après bu ñu paree ci la ñuy waxtaan ci loolu quoi. parce que aussi mag la. vraiment nekk kilifa waroon nekk koo xam ne nii moom moo war a jubbanti di defar. waaw mais nag il n'est pas sage loolu laa mën a wax parce que bu fekkoon sage la. centre bi du am benn jafe-jafe. ok du am benn jafe-jafe ndax ay intérêt crypto personnel kese. nga bëgg a lëmbaaje fii loolu vraiment jaaduwul rafetul aussi. comprendre nga la donc mu nekk ay situation yoo xam ne nii yu bëri yoo xam ne jaar na fi tey jii ma lay wax nii ñu demaat assemblée générale bii passé mu ñëw bëgg a nekk candidat sottiwul mu ngemb ñaari nit sottiwul yaa ngi dégg ñeneen ñi nekk ci biti ñëpp di xeex ci problème bii nii tey ñëw nañ ci assemblée générale ba seeni pexe moo jubul woon yaa ngi dégg muy Maguette Ndiaye mi ngi ci biir parce que. Maguette Ndiaye bu xëy Maguette Ndiaye bu xëy. da si yoon lu si yoonam Maguette am na non dama gis ay pétition yoo xam ne turam dafa signé moom mu signé. pétition bi lu ko waral. problème xaalis bi la ñuy wax. ah d'accord mu signé Amba Diagne signé tubaab signé. comprendre nga donc ñoom ñëpp dañoo lajj ci assemblée ba loolu nag dañuy continuer di suivre nii pour jéem ñëw fakkatam. ok mais bu dee comité bi rek nañu waaj amul problème affaire baa ngi ci kanam bu ñu ñëwee. demande est-ce que candidat prochain candidat ci comité bi prochain candidat ngay doon wala. non wala doy la. bon deux mandats eggaguñ ci quand même. mais deux mandats ku ko am. c'est l'occasion pour wax ni. waaw. CNS moom. ñun bu ñu neexee sax sànni kàllaas. ah bon barke sëñ Sall fii lu lépp daanaka lu ne lañ fi def liggéey nañ fi def fii lu ne loo xam ne nii tey jii. loolu suñu eggee dina la jox spécial beneen émission nga wax sa programme ngeen wax seen asafla seen bilan ngeen def seen bilan tout ça mais loolu dina mais candidature. pare nga je crois que candidature moom pare nga. j'ai fait 2 mandats. jeexal na j'ai fait 2 mandats. doo sampase na. bien que nag. da nga mais doo sampase na am na lu ma bëgg a leeral. loo bëgg a leeral. xam nga man sama premier mandat. ci comité de santé la. waaw. après ma def benn mandat. waaw. ñu dissoudre comité de santé. waaw. créer CDS. waaw. daan ne ku falu ci CDS bi. waaw am nga droit def 2 mandats. waaw léegi nag sama grandeur. waaw sama personnalité. moo lay permettre nga bàyyi interroger. nga bàyyi ma pousse. xëy ne damay jëlaat. wala nga bañ nga si ñaari pousse àggaguñ ci. non mais aussi non. non waxal ban bi da ngay jël. da ngay samp wala ngay bàyyi. kon day yomb ci ñoom. du ma wax heure bi. ah da nga koy bloqué. dama koy bloqué bu ñu caagee. moom kii leen soobee. yaa ngi nopp gars yi de. waaw mais Ouzin. bon waxtaan nañu ci gestion bi ah. mbokk yi émission gësëm bi gis ngeen ko première partie bi mooy li lëmbee dëkk bi coow li mooy li xew hôpital. comité bi nga xam ne nii de développement sanitaire bi nga xam ne nii moom la Ousseynou jiite gis ngeen coow li ci amoon moom ay Ablaye Sylla tudd nañ ci kii si ay karo lañ ko joxoñoon kële nit joxoñoon ko ci benn xaalis bu 1.125.000 donc loolu lépp nag suñ ko boolee dégg ngeen ci personne morale bi président bi li mu ci leerale mbir mi kon suñ ko xoolee ba dëgg ko ñun amul lu ñuy wax ak lu ñuy wax déedéet ñun dañoo ñëw laaj ki ñuy laaj mu tontu yéen ñi seetaan yéen ñi xam wax ji lan moo ciy dëgg lan moo ci lu ñuy. so ak lan la après ñun daal dañoo jël jox leen yéen téléspectateurs yi yéen internet yi ñun nag wax dëgg yàlla loolu la fi bëgg a nekk mooy amuñu ku ñuy partage féetewuñu fii féetewuñu faa xombal nañu féetal askan wi ba lépp lu nga xam ne am na ñu yëg ko dinañ jug dem ci l'intéressé yi jël suñu micro tànnal leen ko laaj leen ñu tontu askan wi nag ñooy jugé ñun amuñu lenn lu ñuy def. mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek ñu dem publicité te ñëw. salaamaaleykum mbokk Xombal. Bañ Fally Mbaye PDG waa kër borom Daaru Musti vendeur des produits consommables hôpital Xombal nekk samay partenaires yoo xam ni dama leen di indi ay bagages tubaarikàlla du ko dalee ci docteur bi ba ci comité santé bi ñoom ñëpp nekk samay waay leen di indi ay bagages yoo xam ne wax dëgg yàlla dañ ciy jàpp en tant que doomu Xombal di yëngu ñoom ñuy jàppale doomu Xombal sincèrement parlé moom fi ñëwee du ma am benn problème ci docteur bi ba ci porte bi ñëpp may jox cër ñëpp may recevoir jox ma cëru doomu aadama en tant que doomu aadama bu ma nekk ànd ak ñoom ma nekk nag doomu Xombal joo xam damay jug di yëngu ci mbirum consommable tout ce qui est consommable maa ngi ciy yëngu ñoom it bu mu ñëwee par exemple en tant que doomu Xombal dañ maa jàppale comme ni ñu bokkal ndey ak baay lépp lu may jaay man bu ko faraa amut duñ ko jëndee kenn ci àdduna bi te fekk may dund xanaa man dama koy ñaax na soo ko jëndee bu ma ñëwee présenté wu leen dàq suñu partenaire yëpp man maa indi sama bagage proposé prix bu ma neex mu fi nekk prix boo xam ne day ànd ak prix bi nga xam ne ñoom mënuñuy jënde ñoom ñu jël ko daal jël produit bi dugal ko ci biir hôpital bi wax dëgg ci yàlla topp ma ne ñaar dërëm amee luñ ma ñaar dërëm
topp nu ma fukki dërëm ñëw ma fi tamit pour graisser kenn pour génne facture déedéet. maa ngi ñëw kay jaay ñu jox ma joxe sama facture docteur bi def bordereau bi daal di récupérer sama xaalis jox ma mais amul ku mus a taxaw rek ni ma ñaata laay lekk ci facture bi amul. waaw man maa ngi dëkk Xombal nag kër El Hadj Ibrahima Mbaye numéro téléphone 774 32 44 muy matériel bureau di matériel hôpital bépp mu mën a soxla muy lal di bureau di yëpp dama koy am. man nag maa ñëw tey sponsorisé émission bii tey. Gësëm maa ko sponsorisé en même temps tamit waa Gësëm nekk samay partenaire Grand Jules nekk sama mag wax dëgg ci yàlla Papa Diaw ak Grand Jules maa ñëw sponsorisé émission bi tey ji daal. maa ngi nuyu waa Xombal gépp di leen ñaanal gudd fan di leen baalu àq te julli gi di leen baalu àq man nag maa amee ñëpp àq parce que ku ma romb tooñ la maa ngi baalu àq waa Xombal gépp ça fait l'occasion merci. bon léegi Ousseynou yow secrétaire général bu PDS nga. PDS kenn déggatu ko ci dëgg bi. je pense. oui non man su ma démarré rek mooy yow secrétaire général nga bu PDS. PDS bi nga jiite ci dëkk bi dégguñu ko xamatuñu fu mu ne PDS amatul dafa mel ni tas na. non PDS tasul de. mais lu xew Ousseynou. PDS tasul au niveau local déggagul leen. au niveau local. lu xew. li fi nekk ñëpp xam nañ actuellement. à part peut-être le parti pouvoir même le parti pouvoir actuellement deful ay activité politique ah. non mais PDS loolu dañ ko sas waaw dafa damay wax rek c'est à l'image du pays ah. waaw tey jii bu dee au niveau local. peut-être échéance yi ñëw. ak ñi nga xam ne tey jii dañoo taxaw pour dagaan baatu askan wi ëllëg. ñooñu peut-être ñoom ñooy def ay gestes di wane seen bopp di wane ne ñii laa bëggee dëkk bi mel ñii laa ko bëgg a doxalee su ngeen ma joxee nii laa def mais à part loolu yow vous savez très bien que ni PDS. dafa nekkoon ci benn moment ci léthargie nekk ci ay jafe-jafe situation yi ñun ñëpp ñoo xamandoo ma nekk fii je salue de passage l'ex-maire Babacar Ba. donc madame moom ñu nekk fi muy liggéey bu rafet liggéey bu mucc ayib ak yeneen responsable. yow Babacar Ba moo la defar. moo ma defar d'accord bañu ma ko de. ah ouais dama koy saluer aussi di ko sant gërëm ci le fait que mu defoon ma tête de liste proportionnelle. parce que loolu aussi. yombul sant naa ko ci bu baax gërëm ko. parce que loolu tey daanaka su ma nee moom indi ba fii. loolu ci la bokk. donc moom ku baax la te jàmbaar la aussi li mu fi nekkoon ci parti bi di liggéey kenn ku ne xam ne jàmbaar la. ok déglu naa ko ba ci démb aussi. ci émission bi ba jëmi jamono. yàlla dogal mu ne moom vraiment ak jafe-jafe et puis il a souffert ah ci parti bi. il a souffert quoi il a souffert ci parti bi. donc mu ñëw oo ma expliqué ma ne ma. vraiment dafa bëggoon daal ñu ànd dem xam nga dem ci Fada. xam nga. c'est quelque chose boo xam ne rapidement waaw. dama ci détaillé sax. waaw mais nga bañ après ñu waxtaan. fa ñu doon waxtaanee ñu waxtaan ba jubóo ci kaw. yéen ñaar kese la wala. non man la woon Mame Bara Diop Djibi Sankaré Omar Diallo. ok. yaa ngi dégg après ñu waxtaan tënk daal ñu déggoo ci kaw mu dem man ma des ci parti bi bu mu desee. j'ai fait le tour de tous les responsables. ñëpp waxtaan ak ñoom. koo xalaat ne mu ngi xaw a junj sax ne moom. sympathisant la. waaw. ñëpp laa wax de. dem naa ak ñoom waaw. ñi ci gën a fës. ah non jarul may tudd kenn. lu tax nga ne. bon ñi ci nekkoon di liggéey. waaw nekk ay responsables. waaw ñoom dem naa ak ñoom. ok wax ak ñoom. yaa ngi dégg mais am na ñoo xam ne nekkuñu ci biir parti bi mais ci biti dañuy wax ne ñoom ay libéral la. comme ñan jox ñu ci kenn jéggal rek. ah mais bu jégal ma parce que dafa am situation moom. jégal na ngi ci biir ñi nga. jégal na ñi nga tawal ci jullit. waaw mi ngi ci biir. comprendre nga leader la quoi. leader la mi ngi ci équipe actuelle. équipe actuelle ba non léegi ma wër la ñoom ñëpp waxtaan nañu ne ah. situation da am na. Babacar day wax dëgg yàlla dafa joxe li mu yoroon ci parti bi fii ci Xombol. donc comme dem na te parti bi actuellement dañu nekk ci ay jafe-jafe. donc su ma sañoon ñu daje waxtaan. mu ñëw kër Tata Assoucis waxtaan ak moom. réunion yi ma woote yëpp ginnaaw Babacar. kër Assoucis laa ko woote. ok Tata Assoucis këram laa woote réunion yu bëri yi ci des woote naa kër Birane Gueye benn je pense sama kër benn ginnaaw laay kër Marème Anne benn yaa ngi dégg li ci des yëpp kër Assoucis laa ko woote ñu toog waxtaan di waxtaan ba ñu ne nañu defaraat bureau bi ñu defaraat bureau bi responsable yëpp nga fa woon ñu samp benn bureau boo xam ne nii. ci ndigalu aussi vraiment comité national du bureau la direction nationale ci ndigalam ci la ñu sampaat bureau bi ci Xombal bi ñu paree ñu def TV yónnee donc actuellement nii
man je suis le secrétaire général du parti. non xam nañ ko. donc mais doxaloo dara ci parti bi. da ngaa jël hôpital bi yow daal comité bi nga toog bàyyi parti bi. non il faut nga vie aussi. looy def parti bi mu bàyyi woon. looy def parce que ñun nekkuñu fi di par exemple mën nañu def nag peut-être ay activités mais. gisuñu benn activité boo leen def animation amul. non animation c'est-à-dire animation yi weesu waxtaan ay réunions yu daw. yéen a ngi koy def réunion di harmoniser animer le parti. yéen a ngi koy def. oui on est en train de le faire ñoo ngi woote ci roq yi. xanaa ñetti nit la yow ay Birane ak kan. non mais bëriwul. ak ñoo bari sax. ah bon. waaw yow xam nga ne jusqu'à présent les militants demeurent ñi ngi toog di xaar les responsables sont toujours là aussi ak ñi nga xam ne peut-être dañuy nekk à l'affût di xaar waa ji ñëw. ok parti bi moom ku jàpp ne dafa dee xombal moom. pour yow déwul. non jamais. élection locale yi ñu jëm incha allah Ousseynou Diop. élection day nekk candidat wala day bootu. élection locale yi laaj ñaa ko ñëpp ah. laajoo ko ñëpp. yow mooy laaj ndax da ngay samp wala da ngay bootu. élection locale yi le parti démocratique sénégalais. waaw aura son candidat. fii à Khombole. à Khombole. Ousseynou bul Ousseynou. Khombole waay ngay wax ne. Khombole waay laay wax. Ousseynou Diop candidat. non dama ne le parti. non mais Ousseynou Diop en tant que secrétaire général. man dama la posé non dama la posé question. en tant que secrétaire général. mais su la ko mais su la le président du parti. mais le parti su la ko tamit di nga nangu dem pare nga pour dem. pare naa pour dem su fekkee ñoom wóolu nañu ma ba jox ma. waaw pare naa pour dem. Ousseynou mën nga leen dëkk bi. bu baax a baax. gestion collectivité locale. non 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 Ousseynou. bu baax non président yow yaa ngi boot coow li fii si sa comité bi. tey nga bëgg a yor dëkk bi. loolu dafa garaaw. non loolu est-ce que mën na nekk loolu. mën nga yor dëkk bi. bu baax a baax. attan ko. non am nga pexe yi. du ma ko yaroo. dëkk bi du noonu de. non nan la. mais gestion gars yi actuellement. gestion gars yi nga xam ni seen mandat bi ñu prolongé. waaw seen mandat bi 5 ans yow boo doon noté loo leen loolu la ñuy noté. parce que gars yi noté la non yow sa note laa bëgg gis. gars yi en tant que waa PDS. en tant que PDS. opposition conseil municipal. waaw donc jàpp naa ni. amoon nañu yéene am na lu ñu def am na lu ñu deful fañ leen doon xaar agsi wuñ fa mais aussi li ñuy jot a def ko si ñëw askan wi leen faloon ñoom ñoo koy natt pour juger leen. looy noté pour ëllëg. en tant que opposant. déggoo li ma la wax. looy noté wax ma loolu note bi laay def soxla. am na non. ñun note bi leen soxla. non man aw ma note. ah bon aw ma note mais li ma mën a wax daal mooy am na lu ñu def. am na lu bëri lu des. lu bëri. waaw am na lu bëri lu des. ñoom lan lañ def ñu. ah lu def. non li ci def kay ñun ñëpp gisandoo nañ ko ñun ñëpp gis nañ ko loolu jarul ma koy wax. oui. Ousseynou sa émission jeex na. vraiment merci beaucoup. ñu ngi lay bàyyi nga sa kàddu ko mujj. sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax a baax sant suñu ñaari waajur. mais da ngay sant rek ah. waaye boobu léegi ñëpp sant woon na jàmm mais tey dama gis dafa mel ni da ngaa libéré quoi da ngaa libéré quoi. dama sant bu baax ba sëñ Saliou. ak ça. billaahi laa wax nii. ci li nga xam ne nii moo fi am fan yi ci ginnaaw. mu nekk loo xam ne nii ñu bëri woon nañ ma rafetlu wuñ ko. ok mais nag du fépp ngay waxe amaana nag. mënumaa dem fépp. waaw di weddi ak a leeral. waaw mais kii jàngaloo man moom mën naa egg fépp. xamal benn jëndee. voilà bu ko defee moom dina ma dimbali pour jàggil ma nit ñi ñu xam man ñi jàkkaarloo ak man di ma téqatal di ma fakkatal ñoom ñan lañ. ñetti organes ñoo la sax. waaw. xombal benn jëndee. xombal TV King Business ñetti ñooñu moom waxuma la xombal mais àdduna bépp dina la déglu te dinañ xam dinañ déglu beneen partie bi aussi. parce que ñu ñaari partie yëpp nañu incha allah. xombal ku fi nekk di fi nooy di xëy di gont di wàcc ñi toog ci kër yi ñoom ñëpp yàlla nañ am jàmm yàlla nañ am xaalis. yàlla nañ am wér gudd fan. amiin yàlla def ci dëkk bi jàmm mbas mi yàlla na fi jóg yàlla seppi ko mu jógee fii ci àdduna bi yëpp. amiin rawatina suñu gox bi di xombal. amiin di lancer nag un message. xombal bàyyi leen xel bu baax. mbas mi ngi ci biir dëkk bi encore une fois. xam nga dañ ko doon dégg ci alentour yi. mais mi ngi ci biir dëkk bi. bu wér ngeen bàyyi xel ngir yàlla di takk masque yi respecter les gestes barrières ngir yàlla gars yi wax nañ ko sonn de bu ñëwee nag dina mujjee métti te loolu bëgguñu ca àgg. merci jërëjëf. jërëjëf mbokki xombal jërëjëf King Business jërëjëf xombal Bénthiene et xombal TV loolu moo nekkoon seen émission gësëm ñu jël si loon ko fii ci hôpital bu xombal ki nga xam ne mooy président comité de développement sanitaire monsieur Ousseynou Diop moom lañ dalaloon tey dégg ngeen questions yi dégg ngeen réponses yi yéen a jugé à vous de juger les xombalois merci beaucoup.